salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi jërë ngeen jëf defoon nañ ko daaw fekki déwén dañuy baaxantal di sant di gërëm di ñaanal yéen ñi nga xam ni yéen yi safoo di ànd ak rajo Alfayda màggalu Touba fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar dëppook ñaar fukki fan ak ñett di aljuma ci atum 2024 bii nu dëgmal taxit kon rajo Alfayda di ànd ak yéen ci yoonu màggal gi nag ci ponk bu njëkk bi dana ci jukki ñaar bokk na ci kàddu yi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye di président de la République yëkkati na ko ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké wax li nga xam ne namm na ko ci ay wàccaay jëmale ci bis boobee waaye dana ànd ak ay kuréel yu nga xam ni xam nañu ne jafe-jafe dina am ci wàllum inondation te ku wax inondation wax yoo sam xel dem ci sibiru ñoom it ñu def ay jéego ngir aar askan wi ci boobi feebar mbokk yi ñaari ponk yooyu la ñuy jukki ci yoonu màggal gi nga xam ne dañu ko tàmbali ci jàmm di ñaan yàlla mu may noonu eggale ko ci jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر awil lana umrana saxix lana badanan wa hëb lana rushda wa tawfiq yàllaahu mbokk yi kon salaamaaleykum wa rahmatullah président de la république Bassirou Diomaye Faye ñëwoon ci dëkk bu sell bi lu Touba naam jëmbat garab ci bis boobee nga xam ne kon dañ ko jagleel mbirum garab moo fi indi woon teewul bi mu jàkkaarloog Serigne Mountakha Mbacké àdduna jëmale ci màggal gi nga xam ne ko ñu ngi koy waaj moom nag nee na waxtaan nag ñi nga xam ne ñoom la yilif bokk ci ñooñee premier ministre xool yenn yoon ki pexe la ñuy jaar ba màggal gi am ci jàmm ñu déglu président de la république. kon sant nañ bu baax a baax di wax na tamit jublu nañu ci xew mu mag muy màggal bi soobee yàlla dem rek premier ministre mu ngi woon sama kër ba daanaka minuit di waaji jot te liñ doon waxtaanee yëpp màggal gi la mooy naka la ñuy fexe ba ministère yi nga xamante ne gën nañ leen soxla ñu gën a baral seen taxawaay ci liy defar lépp ñu mën a booloo def réunion ci njiital premier ministre ba ci fànn yëpp muy ci wàllu paj mi ci wàllu ndox mi ci wàllu sécurité ci wàllu leneen ak leneen ministère yi mu gën a intéressé ñu toog waxtaane ci benn bés ñëw seet si kilifa yi bokk ak ñoom waxtaan xool li war bu ko defee ñu arrêté solution yi nga xamante ne day ñëw ne gouvernement bi day xëy na ren gi xaw na gàtt sax te nuñ ko waajale lii mooy taxawaayam taxawaay bi yëpp mooy képp koo xamante ne mu ngi ñëw ci bés bu mag bii nga xamante ne sëñ Touba rek a ko moom mën a def seen magal ci nu mu gën a àndee afiya ak ci nu mu gën a àndee ci jàmm ak ci mucc ko defee yeneen at yii di ñëw dina fekk ñu gën a mën a waaj ba problème yi am gën a neew lool ndax farata la ci ñun taxawaay boobu ñu am ko pour gën a ñongalal gën a yombalal nit ñi seen ñëw bi fii ci bés bu mag boobu ndax liñ ci def rek xeeb nañu ko te nañ ci góorgóorlu lépp suñu kéemtalaay kattan fi Sénégalais di jóge biir réew ak bitim réew ñëw ci bés bi bu ñëwee mu gis ne que lii ko état warlu ci garantiral ko mu jaamoo yàlla nu mu ko tànnee matal ko incha allah rabbi. laneen ñeel li nga xam ni kon mooy wàllum siburu nu leen ko waxee woon inondation ci dëkk bii fës na fi lool ndax taw mi bari na waaye ko wax inondation sam xel dem ci yoo boo ko waxee rek sam xel it dem ci siburu kuréel googu xam ne mooy Cap Santé ànd ak mairie bu Touba xaatim benn convention li nu namu daal weesuwul jàppale askan wi ba siburu du fi am. waaw xam nga ku wax Touba wax inondation comme ni ko préfet bi waxee wax yoo wax matt yoo wax siburu dëgg la nguur gi def na ci lu bari waaye ONG yi dañ ci am luñ ci war a def mairie bi tam war a am lu mu ci def moo tax ñu jàpp ne war nañu liggéey ak mairie bi nasa ndox noccindoo pour lépp lu jëm ci xeex siburu gën a tar ci Touba ba bu ñu demee fii wax at bu ñu mën a évaluer wane ne bu ñu amul tamit zéro palu zéro siburu en tout cas siburu bi wàññeeku trop ci Touba. loolu moo waral suñu partenariat bi ñu am tey ak mairie bu Touba ci 3 Cap Santé ni ngeen ko xamee organisation la bu ëmb
lu mat fanweeri organisation yuy liggéey ci wàllum santé ñooñu ñëpp bu ñu booloo nekk benn ngir liggéey lu jëmale wér-gu-yaram kanam dañu ne mënuñu ci génne maire yi mais ñu tànn ci Touba muy phase pilote boo xamante ne ni dañ koy tàmbaleex ñoom di ñaan yàlla mu wëy ba nga xam ne lépp luy jëm ci wér-gu-yaram yokku jëmale ko surtout ci yaay yi ak ci doom yi ak ci jeunes yi. mbokk yi kon lii la leen indiloon ci yoonu màggal gi di leen ñaanal jàmm jamono ji ni wax ak yéen Baay Faal yi ñoo gën a fës ci dëkk bu sell bi di bale dinañ ci dikkaat mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli sahrin zayd ribhi wa fi safar